الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن استنى بسنته واختفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوة المصلون يقول الله سبحانه في محكم تنزيله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا أما بعد عباد الله اتقوا الله حق تقواه واعلموا أن الحياة الدنيا دار البلاء واختبار تنقلب بأهلها بين رخاء وشدة وعسر ويسر وفي أوقات الأزمات والكربات تشتد الحاجة إلى الركن الشديد الذي لا يميل والباب الذي لا يغلق إنه التوكل الصادق على الله عز وجل والتوكل أيها الإخوة فليس تواكلا بل هو قطع القلب عن التعلق بالخلائق وإعلان الافتقار الكامل إلى محول الأحوال ومقدر الأقدار مع بذل الأسباب المتسقة مع حكمة الله في الكون قال الله تعالى في محكم تنزيله ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا حين أحيط نبي الله موسى عليه السلام وقومه بالبحر من أمامهم وبطش فرعون وجنوده من خلفهم وضاق الخناق وقال القوم إنا لمدركون لم يتسلل اليأس إلى قلب موسى عليه الصلاة والسلام بل أعلنها مدوية بلسان اليقين كلا إن معي ربي سيهدين فانفلق البحر طريقا يبسا ونجى الله المؤمنين وهكذا ينبغي أن يكون حال المؤمنين في أزماته يوقن بأن الفرح قريب وأن مع العسر يسرا مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ji di jëriñ wala ñàkk jaamu ji di lor lu dul borom bi subhaanahu wa taala te di seede ne jaamu jooji amul kenn kuñ ci roy yàlla nangu ko te gërëm ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi leen di dénk ragal yàlla di ko dénk suñu bopp te di leen xamal ne dundu àdduna moom dafa nekk loo xamante ni nii këru nattu la kër goo xamante ni nii këru examen la boo xamante ni nii tey mu neex suba mu naqari tey mu yomb suba mu jëfe mais nag ci heure yi nga xamante ni nii mooy waxtu jëfe-jëfe ak waxtu tar ci la nit ki di yittewoo wéeruwaay bu dëgër boo xamante ni nii du ko daaneel wala du ko jengal mu jëm ci loo xamante ne daf koy lor loolu mooy dëgg-dëgg wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala te jaamu yàlla yépp suñ ko xaajee ñaari xaaj la lii ay julli la ak yooyu nekk loo xamante ne jaamu yàlla la mais leneen li mooy wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala
lépp loo xamante ni dal na la ci loolu nga delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala moom képp te doy loo ko xam ne moom rek moo la koy teg te moom rek moo ko mën a teggi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lépp loo xamante ni nii dal na la waru la woon mooy lépp loo xamante ne ni mooy na la waru la woon dal loolu su nekkee ci xolu jullit da ngay gis ne jullit boobu lu koy yëngal ci jamonoy musiba wala si jamonoy examen du nekk loo xamante ne nii lu yomb la ndax dafa wéeru ci wéeruwaay boo xamante ne nii amul benn wéeruwaay bu ko gën a dëgër te dafa dellu ci porte boo xamante ne nii du tëju mukk heure boo ko fuggee muy guddi muy bëccëg borom ubbi ko ndax moom moo ne amman yujibul muttarra ida daahu wa yaksifu suu wa yajalakum xulafaa al ard ana kan mooy nangul ñaan ki nga xamante ne dem na ba ñàkk pexe amatul benn wéeruwaay amatul benn delluwaay lu dul borom bi subhaanahu wa taala mbokk yi kon wakkilu dellu ci yàlla jox ko sa mbir bokkut ak bàyyee ndiku ndax delloo yàlla say mbir da ngay jóg def li nga xamante ni moom nga war a def ba pare leneen lu si des nga bàyyi ko borom bi subhaanahu wa taala te nekkul ne soo bëggee dara soo defee li nga war a def rek da nga ko war a am su nekkee sa wërsëg di nga ko am mais su nekkul sa wërsëg nekk na loo xamante ni doo ko am te sa ñàkk ko moo gën nga am ko ndax bëri na nit lu muy dawal loo xamante ne ni yaakaar na ne ab njëriñam la bu mu demee ba jot ko mu nekkal ko ab musiba kon borom bi subhaanahu wa taala lu muy fexe ci suuf te xamoo ko wallahi suñ ko xamoon lu ñu yàlla tànnal moom moo ñuy gënal foofu lu ñu tànnal suñu bopp mu nekk loo xamante ne yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp gën lu xam luy ñëw suba kon lépp lu mu la tànnal na nga gëm ne loolu moo gën ci yow nga sante ko ko gërëm ko ko bañ ci beew su nekkee lu naqari nga bañ ci caalit loolu mooy li nga xamante ni mooy defar sa adduna fii di defar sa àllaaxira ndax yàlla mu ngi naan wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu képp koo xamante ne wakkiilu na ci yàlla yàlla doy na ko jarul mu koy booleeg leneen wala mu koy kiiw ak leneen yàlla ak leneen loolu na ko nit ki moytandiku mu nekk loo xamante ne nii luy yàq wakkili tawakkul la luy yàq jaamu yàlla ji nga xamante ni moom nga doon def ndax fi mu ne ni yàlla soo ko booleeg leneen rek comme nu mu wax ne ana aghna shuraka ani shirk man maa gën a doylu ñu may boole ci lu ñu may boole mu ngi mel ni rek koo xamante ne ab milliardaire la nga koy booleeg koo xamante ne amul dara nga leen di boole ñaar dërëm wala ñetti dërëm kooku da koy doyloo amu ci soxla yàlla nag lépp loo koy booleeg leneen daf ci am ba mu doyal kon loolu aadiwu ko da koy bàyyee ki nga xamante ni moom nga ko booleel nit ki su demee ba nga xamante ni jaamum yàlla mat na ci ñaari côté yi comme ni mu koy waxee ci suratul fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow yàlla yow kese la ñuy jaamu te ci yow la ñuy wakkiilu ci yow la ñuy dellu lépp loo xamante ne ni sant nga ñu ko yow la ñuy sàkku ndimbal lépp loo xamante ne ni jot nañu ay musiba wala ay jafe-jafe ci jaamu jooju yow lañ koy delloo yow borom bi subhanahu wa taala loolu su demee ba dëggu ci nit ki da ngay gis ne day nekk beneen nit du amati lu muy ragal lu dul yàlla du amati lu muy xalaat lu dul yàlla du amati lu muy tiit lu dul yàlla nañ xool yonent yàlla Muusa bi nga xamante ne nii Firawna ngi leen topp géej gaa ngi seen kanam ñi nga xamante ne ni mooy noon yaa ngi seen ginnaaw amul dara lu muy tiit mbokkam yëpp wala xeetam ñi mu àndaloon ñëpp ne inna la mudrakun ñun de dinañ ñu jot Firawna ak nitam yi dinañ ñu jot te dinañ ñu faagaagal moom amul dara loo xamante ni dugg na ci xolam loo xamante ne day tax mu découragé lan la leen wax inna la qaala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi man de maa ngi ànd ak sama borom wallahi li ngeen yaakaar du am man maa ngi ànd ak yàlla te dina ma ginji boobu lay yàlla daal di xar géej gi mu nekk lu mat fukk ak ñaari yoon yoo xamante ne nii fu ci nekk am ñu fa jaar ba jàll waa Firawna topp leen yàlla labal leen ñoom ñëpp ñu dem loolu yëpp lu koy waral mooy dëggu ak delloo sa mbir lépp yàlla même soo fa deewoon sax nga xamante ne yàlla foofu la dogal sa dee mais soo nekkee wakkilu nga sa borom amul dara loo xamante ne nii dina la dal lu dul ne borom bi subhanahu wa taala def ci ànd noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon bu muy gàddaay ba nga xamante ne ni fu ci xur bi nga xamante ne foofu la laqatu woon ñu koy wër ba nga xamante ni ñu ko doon wër Aboubacar Siddiq mu ngi naan suñu xooloon seen tànkere dinañu seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma zannuka bisnayn allahu salisuhuma la tahzan inna allaha maana yaa Aboubacar lan nga xam ci ñaar ñoo xamante ni yàlla moo leen ñetteel mu ragal yàlla mooy ki nga xamante ni moo ànd ak ñun kenn du mën ci ñun dara ñooñu ñëw nañ ba tiim leen nii te mënuñu leen gis loolu nekk loo xamante ne wakkiilu ci yàlla
ba pare nag def li nga war a def ndax làqatu na mu nekk loo xamante ne nii def na lu mu war a def mais lu ci des mu bàyyi ko yàlla loolu mooy liy noppal jullit bi fii ci àdduna ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàngal lu gën a sonnal nit ñi mooy wuti wërsëg mu nekk loo xamante ne jaral na nit ñi coono guddeeg bëccëg ñu dog ci mbokk def ci lu nekk lépp lu ñaaw nga xamante ne ni dafante nañ ko ci li nga xamante ne am la lu waa ji di wax rek dañoo ñëw ci àdduna bi ñun ñi indiwuñ fi dara ñu xëccoo ci lépp te dañuy dem bàyyi fi lépp amul kenn ku ci yóbbu dara mu nekk loo xamante ne ni su nekkoon nit ki xamee na ko woon noonu dina nekk koo xamante dina noppali ci yu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne su nekkoon da ngeen wakkilu ci yàlla delluwaat ci yàlla comme ni picc yi wakkeeloo ci yàlla yàlla dina leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc yi ndax picc mooy loo xamante ne dina tëdd guddi suy yeewu biir bi du am dara te su génnee suy ñib si biir baa ngi fees dell mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la su nekkee settantal nañ wax jooju borom bi subhaanahu wa taala li ñuy wax ci alquran wakiilu dëgg mooy ragal yàlla walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kazzabu fa axadnahum bima kaanu yaksibuun su nekkoon waa aduna ñëpp ragal nañ yàlla jaamu ko nu mu leen ko sante yàlla dina leen ubbi lépp luy barke luy jóge ci kaw asamaan ak suuf mais li nga xamante ne jafe-jafe yu leen dal yëpp mooy ñàkk jaamu yàlla ak ñàkk wóolu yàlla ak ñàkk wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala mu nekk loo xamante ne amul luy defaraat suñu mbir lu dul ñaar yii nii ñu jaamu yàlla ba pare suñu mbir yëpp ñu delloo ko borom bi subhaanahu wa taala di ñaan moom borom bi nga xamante ne ni mooy baaxal lépp mooy defar lépp yàlla yàlla nekk suñu delluwaay ci lépp loo xamante ne mu lu neex la ak lu naqari la ba nga xamante ne nii dina teeyal suñu xol dina dalal suñu xol ba nga xamante ne ni amul dara lu koy yëngal loo xamante ne day tax ñu caalir fii ci àdduna wala ñu beew loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fihi والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه عباد الله إن ثمرة التوكل عظيمة هي سكينة القلب وطمأنينة النفس فالمتوكل لا ترهبه قوى الأرض ولا تواسيه ولا تخيفه سوء الأحداث لأنه يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه فعليكم يا عباد الله بتحقيق التوكل في القلوب واللجوء إلى الله بالدعاء في السراء والضراء وتفويض الأمر إليه والرضا بقضائه وقدره mbokki ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala def ko muy sa wéeruwaay sa sësuwaay mu nekk loo xamante ne nii day dalal sa xol day dalal sa xol du am dara loo xamante ne da nga koy tiit loolu bokk na ci meññet yi nga xamante ne ni moom lay def ci nit ki ndax ki nga xamante ne dafa wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala amul luy ragal lu ci àdduna ba nga xamante ne nii dina ko ragal te amul luy lore ba nga xamante ne nii dina ko ragal ndax xam na ne lépp loo xamante ne nii dal na ko nekkutoon lu ko war a moy te lépp loo xamante ne nii moy na ko nekkutoon lu ko war a dal kon mbokk yi ñu ngi leen di dénk li nga xamante ne nii mooy tawakkul ala allah mooy sësu ci yàlla wéeru ci yàlla delluwaat ci yàlla comme borom bi subhaanahu wa taala nu mu ko waxee wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad maa ngi delloo suma mbir yëpp ci borom bi subhaanahu wa taala ndax borom bi de aji gis la lépp loo xamante ne nii jaam yaa ngi koy def wala ñu ngi koy wax wala ñu ngi la koy fexeel wala lu mel ni noonu ñu ngi jëlee ci histoire ki nga xamante ni mooy Iyaad al Ash'ari mu ñuy nettali ne ñu moom de fekkee woon na gazwatu Yarmouk benn xeex boo xamante ne nii mu ngi amee woon ci Rome nu nekkoon fee ci Yarmouk mu ne ñu nekkoon yonent bi sallallahu Umar bun Xattaab nommé woon lu mat juróomi njiit mu ne bi nga xamante ne ni dem nañ ba yegg ba gis nit ñi nu ñu bëree armée bi nga xamante ni moom lañ ñu pareel mu war a jàkkaarloo ñun mu nekk lu bëri lool ñun ñëpp ñu tiit daal di bind ak Umar ne ko nañu dolli
ay soldaar ndax xeex bi nekk na loo xamante ne nii xeex bu nar a métti la ndax gars yi nuñ ko parele Omar bun Xattaab daal di leen bindaat ne leen de yéen a ngi may sàkku de te man maa ngi leen di tegtal li nga xamante ne moo gën fuuf te gën a màgg pour ma dolli leen ay soldaar te mooy ngeen wakiilu delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala ngeen daal di ko sàkku ndimbal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon ci xaswatu badar nga xamante ne julli nit ñi dañoo néewoon lool yéeféer yi bëri woon ngàndaay mu ne leen suma leetar bi su ñëwee ci yéen na ngeen xeex te bu leen ma delluwaat naan ma yónnee ma nangam ak nangam soo leen wakkiilu ci borom bi subhaanahu wa taala ni ngeen war a wakkiilu ci moom jële leen dimbali si seen noon yi waa ji di nettali mu ne keroog dañoo gañe gaay yi duma leen duma yi métti dàq nañ leen lu tolloog 20 kilomètres pour tasaare leen loolu yëpp nekk loo xamante ne nii leçon bu am solo bu Omar bun Xattaab joxoo leen moo di ne nañ delloo mbir mi ci borom bi subhaanahu wa taala bañ ko delloo ci li nga xamante ni mooy armée wala seen jumtuwaay wala seen mbooloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon ci gazwatu badr delloo lépp borom bi ak tuuti waay bu mu amoon lépp borom bi def ba ñoom jullit ñi suñ doon xool yéeféer yi dañ leen di gis ne ñoom dañoo ndaw lool lim bu ndaw la contraire bi am moo di ne yéeféer yi suñ doon xool jullit ñi dañuy gis ne ñii dañoo bëri loolu doon leen tiital te loolu yëpp lu ko waral mooy wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala delloo ko lépp jëlee nañ ci beneen waaye buñ naan Shaqiq bun Aslama muy wax ne ñoom de dañ nañ tukki aw ci benn àll boo xamante dafa lëndëm lool bëri ay garab lool ragal lu lool ñu romb benn nit mu ngi tëdd ci àll bi ci suufu benn garab di nelaw yeewu fasam bi ci wetam ñun ñëpp ñu jaaxle ñu yee ko ne ko yow àll bi nu mel ni ak nu mu ragloo nii ngay tëdd yow kese amoo looy tiit doo jóg nga dem fii ku nekk ku ko gis ku ne xam ne fii dafa raglu mu ne leen bu mu jógee xool leen ñu wax ko loolu mu leen mu tëddaat mu ne leen man de maa ngi rus yàlla gis suma xol bi am na leneen loo xamante ne maa ngi koy ragal lu bokkut ak moom mu daal di tegaat boppam nelaw loolu nekk loo xamante ne nii ñii dañoo jàngoon li nga xamante ne ni mooy wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala te soo ko defee rek borom bi subhaanahu wa taala lépp loo doon ragal mu féete woon la ko te bëri na nit ñi lu ñu gën a ragal seen dund mooy ñàkk moo tax imam Shafii mu ngi ci def ay wëy yu am solo di ci digal nit ñi ne tawakkaltu fi rizqi ala allahi xaaliqi mu ne lépp loo xamante ne wërsëg la maa ngi ci wakkilu son borom wa ayqantu anna allaha la shakka raziqi te maa ngi am lu lu wër ne yàlla fii ba maa ngi dund dina ma wërsëgal wa maa yaku min rizqi fa laysa yafutuni lépp loo xamante ne nii suma wërsëg la du ma romb lépp loo xamante ni suma wërsëg la kenn mënu ko jël walaw kaana fi qaa'il bihaari al-awaamiqi même su nekkoon ci suufu géej bu gën a xóot ci géej su fa nekkoon dina ñëw ba fekk si ma fi nga xamante ne moom laa nekk sa yatiini bihi llahu al-aziim bi fadlihi yàlla mu kawe mi ci ngëneelam dina ma ko indil ba mu teew ci man walam yakun minni lisaanu bi naatiqi te fekk sax ñaanuma ko waxuma ko lu bëri yaa ngi koy am sa wërsëg loo xam ne ñaanoo ko sax yàlla te yàlla jox na la ko loolu nekk loo xamante ne ni soo ci xalaatee di nga xamante ne ni laysa shay'un tazhabu fi ayi shay'in tazhabu nafsu hasratan wa qad qassama arrahmanu rizqa alxalaiq mu ne nit ki lan lay dem di rëccu di am lu muy caalit te yàlla lépp luy wërsëg daf ko séddale ba pare balaa ngaa ñëw fii ci adduna bi kon képp koo xamante ne def na yàlla mu nekk ab wéeruwaayam amul dara amul kenn ku ko mën a toroxal amul kenn ku ko mën a seetaan ba mu nekk koo xamante ne ni kuy torox la loolu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel la te jullit bi bés bu wekkeeloo ci yàlla rek da ngay gis ne day am yaakaar bu rafet ci borom bi subhaanahu wa taala te ku am yaakaar bu rafet ci borom bi subhaanahu wa taala du tas sa yaakaar mukk te képp ku ko sant ci ay xéwalam mu dolli la te képp koo xamante ne wakiilu na ci moom mu nekk koo xamante ne dina ko protéger te dina ko doy soo wakiilu ci borom bi subhaanahu wa taala amul dara lu ñuy wax ne lii nii lu mënul nekk la ndax lépp loo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala moo ko yor moo ko moom lépp soo delloo ci moom rek lépp delluwaat ci moom te borom bi soo ko ragalee lépp ragal la mais soo ko ñemee daal di ragal lépp moo tax koo xamante ne dafa ñëng yàlla da ngay gis ne lu tuuti moo koy tiital moo koy ragalloo mu nekk loo xamante ne nii lu jar a xalaat la
kon ñuy wax rek di delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala di wax ni inni tawakkaltu ala allah wa fawwadtu amri ilayka wa ja'altu xaajati bayna yadayka fa yassir li kulla asirin wa nawwir li tariqi wa dullani ala alxayri ya rabbal alamin mu nekk loo xamante ne lu am solo la ñuy tëjee ci wax ji rek wax ju am solo si nii laa taxda'anna li maxluqin ala tamain fa inna dhalika naqsun minka fi ddiini bul nekk koo xamante ne nii da ngay wéeru ci nit di ko tamax luqu di seet li nga am ci moom ndax loolu day dem ba wàññi sa diine ndax da ngay dem ba yaakaar bi nga ko doon bi nga koy yaakaaree yaakaar bi nga waroon yaakaaree yàlla ni nga ko doon toppee ni nga waroon toppee yàlla la ni ngay def nii ci moom soo ko defoon ci yàlla am ko mu nekk loo xamante ne nii waa ji mu ngi naan lan yaqdira al abdu an yu'tiyaka xardalan illa bi izni allazi sawaaka min tiini nit ki mënu la jëriñ luy tolloo xardal mooy lu gën a tuuti ci lu bët mën a gis lu dul ne dafa am ci ndigal ki nga xamante ne moo la sàkkate mooy borom bi subhanahu wa taala kon nag falaa tusaaxib ganiyan tastaizu bihi bul ànd ak ki nga xamante ne dafa am pour jàpp ko mooy ndëgër laay kii soo ko ñàkkee ñàkk nga lépp ñàkk nga sa adduna ñàkk nga sa diine soo ko pertee rek yaakaar ne adduna jeex na loolu bu ko def jàppal yàlla rek moo war a mel noonu ndax ku doy ni yàlla ku amee ni yàlla moom rek ngay wéeru doo ñàkk te doo tuuti mu nekk loo xamante ne wa kun afifan wa azzim xurmata diin nekkal rek koo xamante ne nii ku wegu la te nga màggal li nga xamante ne moom la yàlla màggal nga xool wastarziqillaha ma mimma fi xazainihi nga sàkku yàlla wërsëg ci li nga xamante ne moom la yor ci magasin bi ndax lépp luy wërsëg yàlla yor na ci loo xamante ne nii du jeex te wërsëgam mu ngi nekk fa inna rizqaka bayna al kaafi wan nuun wërsëg mu ngi nekk ci kun fa yakun lu yàlla waxal nekkal ci yow mu nekk ci yow lii su nekkee jaam bi xamee na ko nii jàppee ko noonu dina nekk loo xamante ne dina noppalu fii ci àdduna te dina noppale ndax du jóg di def yoo xamante ni jaru ko mu jaral ko moy ci yàlla mu jaral ko yàq ci mbokk mu jaral ko dog ci mbokk mu jaral ko yàq ci ay dëkkandoo def ci loo xamante ne ni ëllëg si bit même su toogee moom kese xalaat lii nii day rus day xam ne lii jaru ko woon te lépp looy xëccoo bëri na yàlla dala koy ñàkkloo rek pour nga gën ci rëccu mu nekk loo xamante ne ay leçons yu am solo la suñ ko xoolee ci jamono tey suñu dund bi même xew-xew yuy am te jamono bi ci réew mi dañuy xool ne gis ne yooyu yëpp bokk na ci jël wakkiilu sa borom jël ko def ko muy sa lépp jox ko sa lépp yàlla borom bi subhaanahu wa taala fayee la lépp mu nekk loo xamante ne lu am solo la di delluwaay yu am solo yoo xamante ne nii lii la yàlla bëgg ci ñun lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dundoo lii la yaree woon saxaaba yi mag ñu baax ñi lii moo nekkoon seen comportement te képp ku ko def muy sa comportement nga nekk koo xamante ne ku baax nga koo xamante ne di nga tedd fii ci àdduna texe fii ci àllaaxira di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mu yor lépp yàlla na borom bi jox ñu loo xamante ne ni moo gën a baax ci ñun ci àdduna yàlla def suñu xol yi dara du ci nekk lu dul moom yàlla def ne lépp lu ñu am lu neex wala lu naqari ñu delloo ko ci moom borom bi subhaanahu wa taala loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla defal rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا